bokk na ci loolu way gi mu def ahlu badrin aaru ci ñoom bi mu nekkee Ndar mu mottali ko tudd itam ànd gi mu defoon ak ñoom ci tukkeem boobu ñu daa toroxal képp ku ko daa jéem a lor. téere boobu jotoon na ko wan ca magi Ndar ya kañu naan alaaji Muhammadu Mabéy ne ko mu mokkalandi bayit wu njëkk wa. ñu dajawaat ginnaaw bu ñu bisee takat dajawaat nañu ginnaaw juróom-ñaari at ak ay weer bi ñu dajee sëriñ Mabéy jàngal ko bayit wi daanu ab jël jooy ak leneen ci li mu aaroo woon te xamu ko. aji bind ji nee na dégg naa ko bis mu naan bi mu nekkee ci géej gi. ñun nag site bi ñu jëlee histoire bi moom dafa bind ne dégg naa ko bis mu naan bi mu nekkee ci géej gi te ñun la ñuy nettali ci site bi lañ ko jëlee kon dañ naan aji bind ji ndax histoire bi luñ bind la publier ko ci site bi kon ñun foofu lañ mën a sukkandikoo. ñu continuer kon bi mu ne dégg naa ko bis mu naan bi mu nekkee ci géej gi mos la dañ di jàng Hizbul Bahri bu imaam Saasali muy lu am njariñ li koy wane mooy yittewoo gi ko sëriñ bi yittewoo woon. bayit wi mu digle woon mu wattu ko mooy njëlbeenu xasida gu yéeme gii di asiiru nga xam ne sëriñ bi feeñal na ci njëlbeen ga ba ci fukk bayit ak juróom lenn ci mbooti tukkeem bi ci digganteem ak noon yi ak wane ci mucc gi mucc ci seeni lor xamale ne seytaane moo leen war ci moom ba tax ñuy am njort yu ñaaw ci moom waaye seen njort yi sooy nañu te sëriñ bi dellusi na ci jàmm. sëriñ bi nee na ginnaaw biñ jullee takkusaan lañu dugg ci saxaar gi jëm Ndar ñu àgg Ndar bi jant bi bëgg a so ci loolu sëriñ baa ngi ciy wax naan yàlla ca bu njëkk la dàqoon samay neex ca Ndar jëme leen ci kudul man ci barkeb ahlu badrin ña di gaynde ñu àndandoo sax ca dun ba akub coona fuglukat ya bari fa lool ma sax fa sëñ bay wax la desewoon ca safar muy fukki fan ak weeru rabiul awal ba ca bis bu mujj ba muy bisub alxames ci diir boobu la matale wayuk asmaawu ahlu badrin muy turi waa Badar mu topp ko wéral ko ci la dajeegi itam ñu bari ci kilifay Ndar yi ak li ko wër kuréel yi itam ci njiiti njàmbur yi seet si ma ngir tinu si ma ak ramu si ci tubaab bi ma ne leen bàyyi leen ma ak sama borom rek moo leen ëpp ñeewante ci man te itam moo leen gën a xam li gën ci man ñu far taxawlu. nee nañu biñ ko taxawalee ci seen kanam wax ak moom ci teewaayu kilifay nasaraan yi te moom booba ku wéet la woon ci seen biir amu fa ab xarit amu fa wéetal ñu ne ko wax nañ ci yow nangam ak nangam sëriñ bi ne leen andi leen ma ki leen ko wax ba xam maak moom ku ciy wax dëgg te kat booba liñ doon wax naan moo ko def ab dof bu amul am xel sax du ko def waxantuma laa ku mel ne moom li am daal rambaaj la gu jógee ci ñu kañaan la jël ba mujj sax amatuñu kersa ci yàlla seytaane yàq seeni xel jox leen xalaat yu ñaaw ba ñu mujj di rambaaj ak a tudd ci ñaawteef ak i caaxaan loolu ñi gën a dof ci wutkati àdduna yi sax xalaatuñ koo bëggal seen bopp mbaa ñu koy soxla waxantuma laa boroom xel yi nga xam ne dañoo dëddu àdduna. ca bis ba ma war a jógee Ndar jëm Ndakaaru te booba maa ngi woor àgg fa njëkk jant bi so ñu wàccee ko fa ca genn kër mu tàmbalee waajal dog ak a julli waaye ñu jekki-jekki rek lenn ndaw ñëw ne ko ay ca ñu dem sëriñ bi jug ànd ak moom waa ji yóbbu ko ci néeg boo xam ne néeg bu ñu muslu la néeg bu lëndëm kiriis tàng jër xeeñ xunn bi sëriñ bi gisee li wàcc ci moom mu xam ne mooy nattub yàlla bi ko doon xaar amu ci am pexe mudul gàddu ko te muñ ko te sant yàlla te gërëm ko ndax doon na séentu lu gën a rëy loolu mu dal ko ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sëriñ bi nee na ma fanaan fa dundal guddi gi ci ñaari saar yi muy baqara ak ali imran ñu fekk ma ñoom ñaari saar yooyu ci ñaari sawara yi ak ñaari gàcce yi ma teg ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama mooy ki may liggéeyal sama dënn leer sama xol daal di dal kóolute gi yokk ci yàlla ak yonante bi ndax ala bi zikrillahi tatma innul qulubu ci tudd yàlla ak fàttaliku ko ci la xol yi di dale sama guddi gi daal di neex ci yàlla ak aji sabab ji ak dëkk bi ak ci néeg bi ci loolu sëñ baa ngi naan yàlla dàq na jëme ci képp ku dul man ca Ndakaaru wépp ay woo xam ne fexekat yi ñu ngi ko doon fexe jëme ko ci man yàlla dàqal na ko loolee mi ngi naan sax bu ma fàttali ko fanaan moomee ak njiit loolee ak sax ga ma fa saxoon sama xol day naaw jëm ci jëli xepp ak i gobar ngir jiyaar yi waaye yonante bii di koy fari bàkkaar dox sama digganteeg loolu lii moo nekkoon histoire tukki bi géej gi ñoo ngi leen di dig daje beneen yoon ci beneen histoire sëriñ bi incha allah di sàkku itam ngeen di abonné ak aimer vidéo yi ak a partagé ndax am na solo lool